faa'ilaatu mustaf'ilun faa'ilaatu la fental di way borom xol bu yaatu man de dëgmal di lay way bañ a ñaxtu ndax da saktar dama yéem na la gëstu yow danay weer baa danay bidiw bu fi fenk ni ne nes dama dugu kawe njottu taar ba sa Maryam bu Xadiija moom na boole wala Aysa bu Layla moom na wattu yaa di katteeg di liisa bi may dégg ko si doon yow waxal gaaw jëru ñaxtu yaa ki jaaxal Viviane wala Kumba mi fi gawle yi dëgmal seenu gestu xanaa du yow de Inde lan la orne ndax li bii taar yëm ñu tey ak ñu jiitu dafa mel ni sax si or lan la xoolee ni na bellee daa kawe sunu njottu wala yow sax yaa di uuru bu fi wàcci pëlee janna di may jommal la ka nattu yow de yaay kan kaa naa ko sama gaay yi ni na taaroo dama yéem ba ma tàccu pëlee janna di may jommal la ka nattu Go!